Sud Matin. Madame, Monsieur, bonjour. Dans l'actualité de ce Sud Matin, incendie d'un puits de gaz dans l'usine Forteza dans le Nottoguy-Diama. Le bilan est d'un blessé grave et 5 machines complètement consumées. Le maire appelle l'État à réagir. Le ministre du Pétrole et des Énergies rassure sur tout risque d'explosion. Aïssatou Sophie Gladima était sur les lieux du sinistre dans la soirée d'hier. Lutte contre la propagation du coronavirus à Mour, la brigade départementale d'hygiène à pied d'œuvre pour barrer la route au virus avec la recrudescence des cas communautaires dans le département. Des opérations de désinfection dans les lieux publics sont enclenchées dans tout le département. Ce 20 décembre 2020 marque le 19e anniversaire de la disparition du président Léopold Sédar Senghor. Le Parti socialiste commémore la journée sous la conduite de son secrétaire général. Aminata Mbengue Ndiaye, Hassan Choun est à la technique. Adji Fatou Bari. Bienvenue à toutes et à tous. Le Sénégal commémore ce dimanche les 19 ans de disparition du tout premier président de la République, feu Léopold Sédar Senghor. Revenant sur une tradition bien établie, le Parti socialiste, sous la conduite de son secrétaire général, Aminata Mbengue Ndiaye, commémore la journée du souvenir, en souvenir au président Senghor, les dimanches 20 et samedi 26 décembre. Pour la journée d'aujourd'hui, il est prévu le dépôt d'une gerbe de fleurs sur la tombe de l'illustre disparu au cimetière de Bel-Air à 10h. Une délégation du Parti socialiste assistera à la messe d'anniversaire, la 19e édition, donc qui demeure l'opportunité de revisiter l'œuvre et la pensée du poète président lors du colloque en webinaire prévu donc le samedi 26 décembre prochain, nous dit le communiqué du Parti socialiste. Après le grave incendie à Forteza, une usine d'exploitation de gaz à Noto, un ingénieur a été grièvement brûlé, 5 machines consumées. L'origine, un puits de gaz en phase de test a pris feu. Babacar Sow revient sur le film du drame. Grave incendie à Forteza, une usine d'exploitation de gaz à Ngadiaga, un village dans la commune de Nottoguy-Diama à Tivaouane département. Des dégâts matériels importants, 5 machines, une grue partie en fumée et un ingénieur gravement brûlé alors qu'il tentait de débrancher le groupe électrogène. À l'origine de ce grave incendie, un des 11 puits de gaz a explosé dans l'usine, créant une grosse frayeur dans la zone. L'arrivée des sapeurs-pompiers de Tivaouane et de Thiès n'y ont rien fait, les moyens logistiques et matériels n'ayant pas suivi. Un feu qui a fini de se propager dans tout le périmètre de l'usine. Magueye Ndiaye, maire de la commune de Nottoguy-Diama, contre la présence de cette usine à Ngadiaga. Un puits qui était en phase de test au niveau de Ngadiaga a pris le feu. Depuis 4 heures de temps, nous n'avons pas les moyens d'éteindre le feu. Aujourd'hui, ce problème a été alerté depuis longtemps par les populations de Ngadiaga, par la collectivité locale. J'ai dit tout le temps dire que l'usine de Ngadiaga est dans une zone d'insécurité. Et aujourd'hui, l'histoire nous a donné nos raisons. Les populations ont marché, les populations ont fait tout ce qu'ils pouvaient de leur capacité pour arrêter l'État, pour arrêter le danger qui était là. Aujourd'hui, à notre grande surprise, un puits qui a été en phase de test a pris le feu. Depuis 4 heures de temps, on n'a pas les moyens de l'éteindre. Et aujourd'hui, les sapeurs-pompiers sont là, la gendarmerie est là, mais on est en train que de regarder le danger. Et j'interpelle aujourd'hui le président Macky Sall de créer une situation de rencontre entre Petrosen, Forteza, la commune et le village de Ngadiaga. Et jusqu'aux environs de 16 heures, le feu n'était pas encore circonscrit. Une situation pas du goût du maire de Nottoguy-Diama, Magueye Ndiaye, qui appelle l'État sénégalais à déployer les gros moyens au niveau des usines d'exploitation de gaz ou de pétrole pour vite réagir en de pareilles circonstances. Tivaouane, Babacar Sow depuis Nottoguy-Diama pour Sud FM. Puis retenez que le ministre du Pétrole et des Énergies, Madame Aïssatou Sophie Gladima, était sur les lieux de l'incendie hier et rassure donc sur les risques d'explosion. Madame le ministre poursuit, l'incendie du puits de gaz risque de prendre encore quelques jours, a indiqué Aïssatou Sophie Gladima. Et puis, en tournée sur la Petite Côte à la rencontre des pêcheurs sénégalais, Bougane Gueye Dany a été interdit d'accès au quai de pêche de Mour par les forces de l'ordre.
Une injonction du préfet de Mbour serait à l'origine de cette interdiction, ce qui n'est pas du goût du leader de Gëm Sa Bopp, Moustapha Sall. Mais ñun kenn mënuñoo tere dem ci Sénégalais yi wax seeni problème. La tournée du leader du mouvement Gëm Sa Bopp sur la Petite Côte n'a pas été de tout repos. L'étape de Mbour était tendue. Bougane Gueye Dany a été interdit d'accès au quai de pêche de Mbour par la police. Paraît-il, le lieutenant, c'est lui qui est là devant. Il a reçu des instructions, vous pouvez le prendre. Il a reçu des instructions lui disant que Bougane bu ma yegsi ci tefesu Mbour man may sénégalais. Mënoon ngeen ma téye ba ma bañ a yegsi. Vous êtes qui? Parce que vous êtes en tenue. On vous respecte. Mais respectez les Sénégalais. Respectez les Sénégalais. loolu moom mooy dëgg. Vous ne pouvez pas vous permettre certaines choses. C'est de la dictature. L'homme politique parle d'intimidation. C'est de l'intimidation. Vous avez vu, c'est la police. C'est la police qui est en train de filmer. Prenez-le, prenez-le. C'est de l'intimidation. C'est ce que fait la police sénégalaise. C'est aujourd'hui une police qui est au service d'un pouvoir dictatorial. On empêche aux gens de venir à Mbour. Vous pouvez envoyer ça à votre boss. Envoyez ça au ministre de l'Intérieur parce que moi je ne me cache pas. Il nous interdit l'accès. Ils disent qu'on est en rassemblement. On n'est pas en rassemblement. Moi je suis seul. Vous me filmez, non? Je suis seul. C'est au contraire, c'est eux qui sont en rassemblement. Obligé de rebrousser chemin, rouge de colère, Bougane délivre son message face aux forces de sécurité. Nappkat yi dañu sonn amuñu jën moo tax ñu sol suñu dàll ñëw ci ñoom kenn duñu tere ñu ñëw wax ak nappkat yi kenn mënuñu koo tere. Vous pouvez rendre compte. Rendez compte à vos supérieurs. Et mon lieutenant dit à votre supérieur que Bougane était à Mbour. J'ai été à Joal. J'ai rencontré les pêcheurs. Wax nañ ma seen ay jafe-jafe. Géej gi bu amul jën il faut ñu xam kan mooy responsable bi. Et le responsable aujourd'hui mooy ñi signé ay accord de pêche. Responsable bi aujourd'hui mooy ñi permettre ay bateau tubaab ñu jóge fële ñëw si suñuy géej di lekk suñu jën di jël suñu xaalis di ñu toroxal mareyeurs yi toroxal nappkat yi. Vous pouvez transmettre ça. Avec ces applaudissements de quelques pêcheurs badauds, Bougane Gueye Dany retourne pour vaquer à ses activités, mais son convoi a été poursuivi par les voitures de la police jusqu'à sa sortie de la commune. Moustapha Sall Mbour, Sud FM. Nous restons à Mbour pour cette fois parler de la lutte contre la propagation du coronavirus. La brigade départementale d'hygiène accentue les activités de prévention et de désinfection dans les lieux publics. Un plan d'action élargi dans toute la zone de compétence de la brigade d'hygiène de Mbour, entre autres à Saly, Somone, Ngaparou et Nguerkhor. Voici adjudant Oumar Diao, commandant de la brigade d'hygiène de Mbour, au micro de Moustapha Sall. Ce matériel, ce sont des thermomobilisateurs qui sont destinés à la lutte antivectorielle, utilisés pour combattre tout ce qui est vecteur, nuisible, bactéries, virus. Vous savez, on est dans un contexte de Covid. Il est important d'accentuer les activités de prévention, de désinfection et de désinsectisation dans les lieux publics. Nous avons eu à faire une opération au marché de Mbour, au quai de pêche et à la gare routière. C'est des activités qui vont continuer. Et je dirais que c'est un matériel qui est venu à son heure. Ça va permettre de booster les activités, de travailler très rapidement de très grandes surfaces en un temps record. En réalité, nous avons reçu des instructions de l'autorité, en l'occurrence le médecin-colonel Maodo Malick Diop, qui a instruit aux différents chefs de sous-brigade et de brigade de procéder à des activités de désinfection dans les lieux publics qui reçoivent du public. Les marchés, c'est des lieux où il y a un regroupement humain. On ne sait pas qui est malade et qui ne l'est pas. Dans la mesure où nous avons noté depuis un certain temps une recrudescence des cas communautaires, il est important d'y aller, de s'y rendre et de mener des activités de désinfection afin de minimiser les risques de contamination et de couper éventuellement la chaîne de contamination. C'est une activité qu'on va continuer à faire dans un avenir proche. Nous allons faire les autres communes parce que vous avez notamment la commune de Saly qui a un marché plus un village artisanal. Vous allez à Somone, vous avez le marché et le quai de pêche de Somone. Ngaparou, il y en a un marché. À Nguerkhor, il y en a. Donc on va faire le tour de tous les lieux publics susceptibles de recevoir du monde. Nous allons procéder à la désinfection de ces lieux publics-là, conformément aux recommandations de l'autorité. C'est pour couper et minimiser les risques de contamination. Dès l'instant qu'on traite, si en amont il y avait des virus ou des bactéries, ça veut dire que ces virus et ces bactéries seront anéantis. Donc on minimise le risque de contamination. C'est une activité de prévention et de contrôle de l'infection que nous faisons. C'était adjudant Oumar Diao, commandant de la brigade d'hygiène de Mbour. En ce contexte de Covid, la CNTS a organisé une journée de réflexion sur l'emploi et la résilience dans l'industrie touristique. Pour Mody Guiro, secrétaire général de la CNTS, l'État doit aider davantage le secteur si on veut sauver les emplois. Ismaël Marcel Colli. Pour la résilience dans l'industrie touristique, la CNTS invite l'État à accompagner davantage le secteur afin de préserver l'emploi des travailleurs, nous dit Mody Guiro, secrétaire général de la CNTS. Nous avons donc estimé de nous revoir aujourd'hui
pour interpeller le gouvernement du Sénégal, et particulièrement Monsieur le Président de la République, qui a beaucoup fait pour soutenir l'économie et maintenir les emplois. Mais nous estimons que l'État et le Président de la République devraient encore faire beaucoup plus. C'est des questions de survie. Et nous pensons qu'en tant que partenaires sociaux, il faudrait accepter de consentir des sacrifices encore plus importants pour sauver l'essentiel, c'est-à-dire maintenir les travailleurs sur leur lieu de travail. À la fin de cette journée de réflexion, des recommandations de sortie de crise seront faites par les acteurs. Poursuit toujours Modou Guiro. Dans nos conclusions, après discussion et débats, sortir sur des propositions alternatives qui tendraient à ce que l'État puisse accompagner encore les entreprises par des facilitations, par d'autres supports, et nous pensons que la réflexion va nous permettre de développer, de dégager des pistes. Cette journée de réflexion sur l'emploi et la résilience dans l'industrie touristique a vu la présence du représentant des centrales syndicales membres de la CCSS, du représentant des organisations patronales, du représentant du ministre du Travail, du dialogue social, des relations avec les institutions, entre autres. Ismaël Marcel Colly, face à la recrudescence de la pandémie, le représentant des organisations patronales Moustapha Kane pense qu'il est temps que les accords signés par le président de la République soient respectés. Moustapha Kane est au micro de Ismaël Marcel Colly. Nous sommes dans une crise dont on ne connaît pas l'issue. Le tourisme international constitue également plus de 90% des arrivées touristiques. C'est ce qui a permis de développer certaines vocations de loisirs sur Saly, sur le Cap Skirring. Et aujourd'hui, il n'y a pas de sortie de brochure sur aucune destination au monde. C'est aujourd'hui qu'il y a un arrêt total. Heureusement, aujourd'hui, les gens essaient de vivoter avec le tourisme domestique. Mais le tourisme domestique ne constitue que 10% des fréquentations des arrivées. Et principalement sur Saly et un peu les îles de Saloum. Donc, cette perte de 90%, il faut trouver des solutions si nous voulons sauvegarder les emplois. Le président de la République, à la suite de notre rencontre avec le président de la CNCI, avait accepté de mettre à la disposition du secteur privé touristique 10 milliards qui seront utilisés comme effet de levier pour amener les investissements à 50 milliards. Mais nous attendons depuis lors le démarrage effectif d'examen de dossiers pour le financement, parce qu'au niveau international, les gens commencent à travailler sur les solutions dès à présent. Ça n'attend pas. Le temps aujourd'hui de la crise, c'est d'avoir également une réflexion continue, n'est-ce pas, pour tout ce plan de région. Malheureusement, nous sommes également harcelés sur le plan fiscal avec des entreprises dont les moyens aujourd'hui sont quasiment nuls. Il faut que le président de la République aille plus loin. Il l'a fait. Nous le remercions. Nous ne le remercierons jamais assez par rapport également à sa disponibilité, par rapport à sa sollicitude à notre endroit, par rapport également à l'accord, n'est-ce pas, qu'il a bien accepté de nous faire par rapport au mémorandum que nous avons déposé lors de nos rencontres. C'était les propos du représentant des organisations patronales, Moustapha Kane. Et puis, en plus bref, les artisans du département de Guédiawaye réclament un recasement dans la bande des Filao, dont le déclassement est imminent. Ils dénoncent l'absence de budget de fonctionnement du nouveau ministère de l'artisanat créé. Face à la presse, ils interpellent le chef de l'État pour un espace de travail dans la bande des Filao sur le littoral afin de mener à bien leur travail. Sur l'international, le nombre des nouveaux cas de Covid reste largement au-dessus des 15 000 par jour en France, selon les chiffres officiels publiés samedi. Toutefois, celui des patients ayant contracté cette maladie traitée en réanimation continue de lentement baisser. 2718 ont été donc recensés hier. C'est la fin de ce journal. Dans un instant, retrouvez Khadisen pour l'édition en Wolof. Merci de nous avoir suivis. Très bonne journée à toutes et à tous. Sud FM. Il est 7h. asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci Sud FM seen rajo xibaar lu ci gën a fës bokk na ci lakk bi amoon ni ki démb ci ab teenu gaz ca usine Fortesa nekk ca Notto Gouye Diama benn nit nag moo ci am gaañu yu métti juróomi machine daal di lakk ba jeex jaraafu dëkk ba di wax rek nguur gi na ci daal di taxawandi cay saafara balaa muy indee loraange jëriñ gu ñu dénk wàllu pétrole ak énergie nekkoon fa ni ki démb ci ngoon daal di dalal xel yi ne benn explosion du fa am.
xeexub coronavirus ca Mbour brigade départementale bu yor wàllub hygiène nekk ci terrain bi ngir rek faagagal bile virus ndax ak cas communautaire yi nga xamante ne mi ngi bëri daal dinañuy amal nag ay opération de désinfection ci bërëb yi nga xamante ne dafay dalal mbooloo daal dinañ koy tàmbali nag ci département bi yëpp. tey jii ñaar fukki fan ci weerub décembre ñuy màggal fukk ak juróom-ñeenteelu anniversaire wu ñàkk bakkan kii di président Léopold Sédar Senghor parti socialiste nar ko màggal ni ki tey jii ànd ceeg seen secrétaire général Assane Thioune moo nekk ci xarale gi. Khady Sène. mbokk yi ñu leen di dalal jàmm Sénégal tey jii di rek fàttaliku li nga xamante ne mooy faatub ki fi njëkkoon nekk njiitub réew bu Sénégal di Léopold Sédar Senghor ñii di waa parti socialiste nag fas yéene ko màggal tey jii ku ko nar a jiite di seen secrétaire général di Aminata Mbengue Ndiaye dinañ ko amal ni ki tey jii ñaar fukki fan jàpp ba samedi ñaar fukki fan nag juróom-benn ci weerub décembre tey jii nag dinañu def rek dépôt teg ay fleurs ca fi nga xamante ne mooy fa ñu ko denc ca cimetière Bel-Air bu fukki waxtu jotee. gannaaw ba ab lakk am niki démb ca Fortesa di ab usine boo xamante ne dañuy defar gaz ca Noto ab ingénieur daal di ci rek am gaañu yu métti daal di dafa lakk juróomi machine tamit daal di lakk ba jeex lu ko waral mooy ab teenu gaz boo xamante dañ ko doon defar test moo daal di lakk muy situation boo xamante ne nag kii di maire bi neexoo dara ndax yàgg nañ ci di wax ba tax na ñuy woo nguur gi ñu daal di ci indi ay saafara. Babacar Sow. lakk gu metti moo am ci usine Fortesa bi nga xamee ni wàllum gaz la ñu fay liggéey ca Ngadiaga Notto Gouye nekk ci département bu Tivaouane yàqu-yàqu yu bëri ñu mën cee lim juróomi machine ak benn grue boo xam ni dañoo tàkk ba jeex am na ab ingénieur boo xam ni itam lakk na lakk gu méttee métti ndaxte daf doon jéem a débrancher groupe électrogène bi ani lan moo waral lakk gu metti googee benn teenu gaz boo xam ni bokk na ci fukki ak benn yi nga xamee ni ñoo nekk ci usine bi moo daal di explosé andi tiit ak njàqare gu rëy ci gox bi sapeur pompier bu Tivaouane ak bu Thiès ñëw def seen kéemtalaay kàttan waaye day seen jumtuwaay matul ba tax sax lakk gi wàññeekuwul benn yoon ba daal di mujj law ci gox bi. Magay Ndiaye jaraafut Notto Gouye mer ba futt jëmale ko ci usine Ngadiaga ni ñu ko taxawale ci Notto Gouye donc tey jii dañoo am vraiment aw naqar yàgg nañoo wax ni usine Ngadiaga bi condition yi nga xam ni moom la war a jël pour jël gaz bi mettre les populations en sécurité defu ko jeunesse bi yàgg nañoo marche yàgg nañoo ñëw ci ñun ñuy wax ñun nag wax dong lañ mënoon tey jii nag l'histoire dox na raison parce que tey jii lu mat ñeenti waxtu teen boo xam ne dañ ko doon testé tàkk na te tey jii ñoom ñi ngi ñëw sapeur pompier ñëw na xam nga ne gaz ndox du ko fay tey jii commandant territorial muy le sous-préfet Ndiongue Ndong ñëw na la gendarmerie ñëw nañu sapeur pompier ñëw nañ mais mënuñu si dara tey jii donc le président Macky Sall ñu ngi koy ñaan na dégager ay moyens mu ñëw ñu fay gaz bi te buñ paree bëgg nañ ndaje boo xam ne diggante Petrosen Fortesa ak waa Ngadiaga ak Kër Mbir ñi nga xam ne ñoom ñëpp kéeréeg jëla për ñëpp nga xam ne gaz bi dafa laal seen i suuf ñu toog ñu waxtaan ñu régler problème mu Ngadiaga. ba léegi ci ngoon booru ñeenti waxtu lakk gi fayeguñu ko woon di loo xam ne lii ba léegi am na lu ci jaaxal jaraafu dëkk bi ba tax sax moom moomee di yëkkati kàddu di ñaan nguurug Sénégal na def kéemtalaay kàttanam ba ngalawaay usines yi toppatoo wàllum gaz wala pétrole dañ fa def ay jumtuwaay yu mat balaa njombe di fa am. Tivaouane Babacar Sow ci jokk ak yéen fii ci Notto Gouye pour Sud FM. Babacar Sow lakkub teenub gaz boobee ca Ngadiaga boo moytu nag dina jël ay bés bu ñu sukkandikoo ci Aïssatou Gladima Sophie Gladima di ministre bu yor wàllub pétrole ak énergie waaye muy dalal xel yi ne benn explosion du fa am di wax ne tamit bi mooy lu njëkk di gulet événement bi ni mel di fa am waaye nag amul benn njaaw ñoot buñ ci mën a am maanaam daal amul benn danger. dañuy dem ca Mbour fa nga xamante ne nag Bougane Gueye Dany def na fa ab bëggoon na fa daje ak ñi nga xamante ne ñooy mool yi ñu daal di koy tere mu daal di dugg ci quai de pêche ba nekkee ca Mbour takk der yi ñoo ko tere ndax kii di préfet bu Mbour ñoo leen jox bile dogal ñu daal di tere bépp rassemblement
kii di njiitu gëm sa bopp daal di mujj dellu waaye dafa mer ba futtu ne kenn du ko taxa bëgg rek kenn du ko tere nekk contact ak sénégalais yi moom Bougane Gueye Dany dañ ci ànd ak Moustapha Sall. mais ñun kenn mënuñoo tere dem ci sénégalais yi wax seeni problème. leaderu gëm sa bopp bii di Bougane Gueye Dany moom tikki bu nemmeeku bi mu amaloon fii ci Petite Côte bi dey bi mu egsee ci Mbour yëngu woon na lool ndaxte Bougane moom bi mu ñëwee ci quai de pêche bi dafa fekk police weccanteeg ñoom ay kàddu nee na dañ koo tere mu dugg foofu lee. Est-il le lieutenant? C'est lui qui est là devant. Il a reçu des instructions, vous pouvez le prendre. Il a reçu des instructions lui disant que Bougane bu ma yegsi ci tefesu Mbour man may sénégalais mënoon ngeen ma téye ba ma bañ a yegsi. Vous êtes qui? Parce que vous êtes en tenue, on vous respecte, mais respectez les Sénégalais. Respectez les Sénégalais. loolu moom mooy dëgg. moom nag mu yëkkee kàddu ne li ay nappaate la waaye du ko nangu benn yoon. Police qui est en train de filmer, prenez-le. C'est de l'intimidation, c'est ce que fait la police sénégalaise. C'est aujourd'hui une police qui est au service d'un pouvoir dictatorial. On empêche aux gens de venir à Mbour ci tefes bi pour la. Vous pouvez envoyer ça à votre boss. Envoyez ça au ministre de l'Intérieur parce que moi je me cache pas. Il nous interdit. mu xam ne nag day dem mu mer ba futtu mu yëkkati kàddu yi nga xamante ne moom la naroon jagleel ko ñi nga xamante ne ñooy takk der yi lee. nappkat yi dañu sonn amuñu jën moo tax ñu sol suñu dàll ñëw ci ñoom kenn duñu tere ñu ñëw wax ak nappkat yi kenn mënuñu koo tere. Vous pouvez rendre compte. Rendez compte à vos supérieurs et mon lieutenant dites à votre supérieur que Bougane était à Mbour, j'ai été à Joal, j'ai rencontré les pêcheurs wax nañ ma seen ay jafe-jafe géej gi bu amul jën il faut ñu xam kan mooy responsable bi et le responsable aujourd'hui mooy ñi signé ay accord de pêche responsable bi aujourd'hui mooy ñi permettre ay bateau tubaab ñu jóge fële ñëw si suñuy géej di lekk suñu jën di jël suñu xaalis di ñu toroxal mareyeurs yi toroxal nappkat yi vous pouvez transmettre ça. am nay nappkat yu doon seetaan ñoom nag bi mu waxee ba pare tàccu nañ ko Bougane Gueye daal di dellu ci ay tànkam ngir yeggale tukkim ne may ko mboobilee waaye ñi nga xamante ne ñooy takk der yi ñoom seen ñaari oto rek lañu yor daat koy teg soog topp ko ba mu génn dëkk bi lee Moustapha Sall fii ci Mbour ngir Sud FM. Moustapha Sall dañuy des foofee ca Mbour wax ci xeexub coronavirus brigade départementale bu yor wàllub hygiène di rek taral li nga xamante ni mooy seen i activité daal di seetal bërëb yi bi nga xamante ni dañuy dalali mbooloo di li ci mel ni marché yi gare routière ak quai de pêche yi daal di nañuy teg ab plan d'action daal di koy rek tasaare diggante Mbour ak Saly Somone Ngaparou ak Ngexoox. Adjudant Omar Diawo du commandant brigade d'hygiène bu Mbour ci micro Moustapha Sall. matériel bi nag matérielu désinfection la maanaam ay appareils la yi nga xam ne dañ koy utiliser pour xeex jàngoro yi lu mel ni coronavirus lu mel ni sibiru moom la ñuy utiliser di nébuliser ci lieu public dañu recevoir ay instructions ci autorité bi ci médecin colonel Maodo Malick Diop muy commandé service national de l'hygiène mu joxee ndigal comme quoi que chef de service yëpp dañ jël disposition yi traité marché yi garage yi quai de pêche yi bërëb yi nga xam ne yëpp ay nit dañ fay dajaloo pour mun a continuer ci riposte bi ci xeexu Covid-19 parce que temps yi dañu remarqué ni cas communautaire yi dañoo commencé ñëwaat ak doole donc yoon la ñu jéem a traité bërëb yooyu parce que xamuñu ku feebar ak ku feebarul pour mun a couper chaîne de contamination waaw dañ koy yaatal xam nga Mbour la ñu tàmbali incha allah ci fan yu néew dinañ dem ci yeneen communes yi notamment Ngaparou Somone Saly Malicounda et Ngexoox et en même temps ñu ngi defaale yeneen activité de prévention maanaam dugg ci kër yi waxtaan ak nit ñi sensibiliser nit ñi ci mesures barrières yi aussi di demaale ci lieu public yi defaale yeneen activité léegi maa ngi doon waxtaan ak Fall par rapport ak émission rajo yi ñu war a continuer waat parce que mairie Mbour c'est des partenaires c'est un collaborateur franc parce que bi mbas mi tàmbalee avant même mbas mi di tàmbale maire mettre na à ma disposition un temps d'antenne dans deux radios différentes pour ñu mun a mener suñu activité d'éducation à l'hygiène. CNTS ni kii démb la daal di amal ab benn ndaje ngir rek ñu xalaat ci liggéey gi ak njeexital yi nga xamante ni mbas mi am na ko bu ñu sukkandikoo ci Modou Guiro di secrétaire général bu CNTS nguur gi dafa war rek dimbali lu mu mënti def daal dimbali secteur ndax rek mën na rek sauver xëy yi Ismaïla Marcel Koli. ngir gën a jàppale këru liggéeyukaay yi CNTS mi ngi sàkku ci nguuru Sénégal mu gën leen taxawu rax ci dolli mu gën a aar bërëbu liggéeyukaay yi ki xam ne lu ñu mel mooy Modou Guiro di secrétaire général bu CNTS. gouvernement bi ñu ngi gërëm président de la République ndax ba mu amee te ñu njëkk a jot ñu mu njëkk a gis ci lañu bokk ñu ne ko kat liggéey bi xëy bi war nañ ko sauvegarder. mu jël ay matuwaay jël ordonnance ñu rafetlu ko ci ñetti weer waaye bi ñetti weer yooyu passé ba tey jii dañuy gis mooy ñun dundatuñu ci biir liggéeyukaay ndax chômage technique bu tar la nit ñi
jànkonteer fayatuñu amatuñu salaire ñii dañ leen bàyyi ñu toog seen kër ku doon am fukk ñu jox la ñeent kon loolu xam nga ni metti na ci jot ci situation bi ñu toll kon li ñu wax mooy li gouvernement bi defoon xeebuñu ko mais dañu yaakaar tey président de la République ci boppam war naa gëstu xool la nga xam ne mooy situation bi liggéeykat yi di dund ci biir hôtel yi bala nga naam nag ne fa ndax ñun ay syndicalistes lañu liggéeykat yi ñoo ñu fal waaye balaa liggéeykat di am il faut këru liggéeykaay taxaw këru liggéeykaay di taxaw nag ne mënatuñu dem war nañ seet nañu yilif nee leen que lii xew na nañ leen ko seet nañ koy seetee nag am nañ yaakaar ni solidarité bi ñu laaj war na gën a nekk solidarité boobu état bi war na jël yeneen jumtuwaay yeneen moyen supplémentaire jël ay facilitation def ko ci këru liggéeykaay yi pour ni leen kat bu leen dàq kenn parce que suñ ko deful ñoom aussi dañuy jëm comme prétexte mënuñu dem day dàq doomu aadama bu ñu génnee ci ndaje bi le nag dinañu nas ay pexe ak ay tëralin yoo xamante ne buñ ci jaaree dinañu mucc ci lorange mbas mi le yeneen réew yi di def war nañ ko mën def ñun suñu réew mooy jéego yi ñu gën a koo def jël ay moyens supplémentaires ay facilitation parce que mbas mi xamuñ kañ la fi jóge puisque xamuñ kañ la fi jóge war na jël des mesures transitoires réfléchir am ay stratégie yoo xam dana permettre ña nga xam ne ñoo ngaan këru liggéeykaay ak liggéeykat yi ci benn dialogue social inclusif boo xam ne xam nañu ko ñu mën a waxtaane taataan xalaatu ñëpp tënk suñu xalaat génne ko ci benn déclaration boo xam ne dañ koy jéppal président de la république moom nag mi yore réew mi dañ koy ñaaxaat nekkoon na gëstu liggéeykat yi ndax liggéey ci suñu dignité ci la ne ndaje bi ne nag mi ngi amoon ci teewaayu représentant centrale syndicale membre de la CCSS représentant organisation patronale yi CNP ak CNES ak ñeneen ñi nga xamante ne ñu ngi yëngu ci secteur tourisme bi ki jiite kuréel gi ëmb njaati gi di Moustapha Kane xalaat ni rek faw rek nguur gi daal di rek respecté xaatim yi nga xamante ne daal déggoo yi nga xamante ne xaatim nañ ko ndax li nga xamante ne tamit mooy mbas mi di gën a law faw rek ñu daal di respecté yooyu les déggoo Moustapha Kane ci micro Ismaïla Marcel. tey jii situation bi jafe na parce que am nañu ay parties yoo xam ne ëpp na ñetti téeméeri milliards am na junni ak juróomi téeméer entreprise yoo xam ne touristique day liggéey plus de 100 000 emplois ci Sénégal ñu ngi éparpillé aussi ci Sénégal yëpp ñu bëri tëj nañu ñeneen ñi aussi ñu ngi waaj a tëj tey jii mbas bi dafa gën a tar te xamuñ kañ lay jeex loolu nag bu ci état bi jógul malheureusement lu ñu ñaanul yàlla mooy chômage wala licenciement dafay am n'est-ce pas te bu yemoon foofu aussi ñu sant yàlla mais mun na dem ba sax ba entreprise yu bëri tëj comme c'est le cas ay entreprises yu mag yoo xam ne yuy employé plus de 500 personnes tëj nañu n'est-ce pas donc waxtu yi neex na mais jëf ji moo war a gën a ñëw tey ji président de la République recevoir nañ waxtaan ak ñoom diisoo nañu jox nañ ko mémorandum d'accord na si point yëpp wante si wàllu ministère yi aussi nañu am pas-pas comme ni ko président waxee aussi ñoom tamit ñu jël décision yi ñu appliqué ko pas di xaar ñetti weer wala juróomi weer parce que problème tey jii ak situation tey jii xalaatu tey jii moo ko war a mettre en œuvre mais bu fekkee day xalaat dans 6 mois yooyu mais ñu doon dee nañu bu yàgg n'est-ce pas donc loolu aussi loolu ñaax état bi si côté fiscalité président bi jël na ay décision si conseil présidentiel bii passé concernant exonération fiscale pour 2020 et 2021 mais n'empêche service des impôts ñu ngi continuer di ñu envoyé à ATD ak ay mise en demeure te njiitu réew mi moo jël dogal mais kooku dañu ko war a appliquer donc loolu aussi dañu xamul ban Sénégal la ñu nekk donc loolu aussi il faut également que nit yi bu fekkee bëgg nañu jàppale travailleurs yi bëgg nañu jàppale industrie touristique il faudra aussi que ñu appliquer yenn directives yu président validé le plus rapidement possible loolu moo ñu mën a may pour que ñu mën a jël ay motuwaay pour mën a développer tourisme bi. artisan yu nekkee ci département bu Guédiawaye ñoom lu ñu bëgg mooy ñu yóbbu leen ci beneen ni bërëb maanaam yóbbu leen ca bande bu nekk ci filao yu nekkee foofee ca Guédiawaye ñoom it ñu ngi rek ñaawlu budget bi nga xamante ne daal nañ koy jox ñàkkub jox budget bi nga xamante ne mooy seen ministère bu bees bi ñu daal di janoo ni ki démb taskatu xibaar yi ñu ci rek woo njiitu réew mi ñu daal di leen di jox ab bërëb bu ñuy liggéeyee foofee ca filao ya nekk
nekkee ca littoral ba bu ko defee ñu mën a wéyal seeni liggéey. Babacar Gueye mooy président association bi ëmb artisan yi nekkee ca Guédiawaye dañ koy déglu ci micro El Hadj Moussa Thiam. dañuy wax ni quand l'essentiel est en danger s'opposer est un devoir parce que ku ne xam na ne 97% économie réew mi mu ngi ci secteur informel 45,6% mu ngi ci secteur artisanat muy ñun ñi nii kon artisanat mënut a développer sans ñun bu ñu demee nag bay jooy place bu ñu war a taxaw mën fa liggéey y a problème président de la république mënut a indi programme bu mel ni projet PEJA def ci 30 milliards pour ñu sélectionner 32 000 xale sélectionner 8 000 maîtres artisans ñu defal leen ay formation programme bu war a def 4 ans au moment où programme boobu ñu ngi koy dérouler le BRT mu ngi fii ñu ngi déguerpir artisans yi à tort et à travers benn artisan amatul fu mu taxaw pour liggéey foofu dañ fay def interpeller monsieur le président de la république conseil des ministres décentralisé que maître Alioune Sall wax ko ne ko artisans yi laa yaakaar pour développer Guédiawaye Guédiawaye amul usine ñi fi dëkk fi la ñuy fanaan fii la ñuy yendu bu ñu xëyee fi la ñuy liggéeyee kon bu ñu toogee ñu war a jël suuf si war ko séddale dañuy wax ne ku amatul foo wéeru ba max la dafay daal di yomb dañuy interpeller monsieur le président de la République parce que maire yi fi nekk yëpp kenn ku ci nekk bind nañ la demande d'audience ñu ngi remercier monsieur le préfet bi nga xamante ne bi ne jot nañ ci échanger ak moom mu mais bi ci des mooy littoral bii nga xamante ne bi ne fi ñu toll ñu ngi koy séddale ci suñu ginnaaw dafa jaaduwul beneen bi mooy danoo kaas ba ñu jox ñu ministre de l'artisanal ñu jox ñu ko mu nekk plein mais ku ne xam ne ne l'argent c'est le nerf de la guerre boo ñu joxee ministre ñu ngi ciy sant monsieur le président de la di ko sant bu baax mais dañ koy ñaan mu dooleel ministre boobu parce que secteur artisanal tout est urgent am na lu nga xamante ne bi ne diwoon nañ leen ko muy programme bi nga xam ne génnee na 35 milliards ne daf koy dimbalee artisans yi boobu ba tey artisans yi ñu ngi toog ñu ngi xaar kon dañuy wax ne ko amatul foo wéeru bu max la dafay daldi yomb li ñu ñaan président de la république mooy na jàppale artisanat de Guédiawaye bu ñu xëyee ku ñu dàq ci école yi ñun lañ koy indil boo fa toogee di liggéey maire bi fekk la fa tëj sa place yamu ci loolu ngay uti ku la ci dimbali loolu dafa war a dakk non loolu dafa war a dakk déguerpissement bi ñu ngi ñu koy defal bu ñu mënee jël 35 milliards def ko ci Arena Tour bi pour mbër yi war nañoo mën a bàyyi xel artisans yi bu ñu mënee jël 7 et quelques milliards defal ko place Félix Houphouët pour marchand ambulant yi rawatina Guédiawaye bi nga xamante ne bi ne suufa fi nekk te amul usine artisanat moo fi nekk te Guédiawaye 98 économie bu Guédiawaye bi c'est l'artisanat jàppale artisans yi ñu am place bu ñu toog liggéey. ca Tambacounda ak yeneen i diwaan bëri na ci ay jigéen yoo xamante ni ñu ngi ci ay conditions yu baax ndax projet bi di inclusion numérique épargne digitale et innovation di inédit di ko taxawal di ONG La Lumière ànd ceeg waa Oxfam ngir rek gën a rek fësal li nga xamante ni moo di richesse li nga xamante ne nag daal dinañ koy tracé ci ab yoon dañ ci ànd ak Ibrahima Sori Diallo di secrétaire exécutif bu ONG La Lumière ju teewlu ko ci micro Boubacar Tamba. programme yi amoon jamono boobu yëpp programme demee na programme de lutte contre la pauvreté mais ñu seetu ne jigéen yi mënuñ ci woon dugg ils étaient exclus pourquoi parce que amuñu kayitu juddu pourquoi parce que kenn bool leen ci dara ñu ne nag ñii il faut ñu xool naka lañ di fexee ba ñoom ñu bokk ci ñi nga xam ne ñooy doxal koom-koom ñu xool ñoom lan la ñu xam ci mbirum koom-koom à part béy ak togg ak yu demee noonu ñu xool ne jigéen yépp kër ga dugg am na tontine ñu jaaree foofu nag pour commencer di créer lu ñu naan ay groupe d'épargne de crédit EPC épargne pour le changement la bu ñu def doxalee loolu ba jigéen ñi daal di xam ne ñoom mun nañu demal seen bopp di commencer di joxe xaalis di jël di liggéey ñu xam ne ah macha allah am na déjà lu taxaw mais bu ñu saytoo lu ñuy liggéey ñu gis ne da ngay jël téeméer ci kees bi mais téeméer ak ñaar dërëm ngay am wala téeméer ak fukk ngay am wala léeg-léeg sax du dee manqué ñu xam ne ñoom ñi am na xam-xam boo xam ne bi war na leen ñu daal di dugal benn xam-xam boo xam ne mu ngi naan business maanaam lépp lu muy defati rek mu xalaat lan la ci am loolu mu demee ba toog ñu gis ne jigéen ñi ñu ngi commencé am kaddu ci biir kër gi parce que ñu ngi commencé participer ci dépense bi ñu ne mais su fekkee ne ñu ngi participer ci kër gi ñu ngi participer dépense bi te amuñu kaddu ci gox bi donc tout le temps fu ñuy nasee ak fu ñuy noccee donc nekkuñu fa donc day am le mag ñu daal di dugal benn jàngale boo xam ne bu ñu naan la citoyenneté képp ku jigéen jóg na taxaw pour wutal boppam ay kayitu juddu carte d'identité sa doom su juddoo nga wutal ko kayitu juddu ñu daal di dem bindu ci parti politique yi ñu daal di xool su élection locale amee ñu dem waxtaan ak góor ñi ah nan kat fu mu ne nii soo leen bindee ñaari nit ñetteel nit bi ñun lay doon yàlla dimbali ñu ba am ay jigéen ñu dem toog ci donc maanaam ci commune yi boole ko nag comme ñoom dañoo commencé woon di yàgg di am 10 ans ñuy épargne crédit donc xaalis bu bëri ay 2 millions 3 millions pour sécuriser xaalis bi donc mun a toll ci àll bi foo munte toll di jënd ko jaay ñu ne léegi il faut que ñu jàngal leen muy digitalisation donc loolu mooy indi projet bi muy inédit mooy maanaam koo xam ne ki jàngul mosul dem école ñu jàngal la naka fu nooy téye téléphone noo koy chargé naka nga koy manipuler nooy wootee nooy yónnee message nooy defee WhatsApp mais surtout foo naka ngay tege sa xaalis ci nat naka ngay fexe ba jënd ci sa téléphone
naka ngay fexee ba jaay sa téléphone naka ngay fexee nga toog Bagadaaj bii sore nga jëflante ak jigéen bi nekk Saint-Louis te fekk ne kenn bougéwul fu nga nekk. mbokk yi fi la ñuy yem ak yéen ci xibaar yi Adji Fatou Bari dina fi teew fi ak simili ngir ñaareelu pàccub Sud Matin di leen jaajëfal di jaajëfal Assane Thioune mi nekkoon ci xarale gi. Sud Matin. Adji Fatou Bari. Madame, Monsieur, bonjour et bienvenue. Le budget de la ville de Thiès pour l'exercice 2021 a été adopté à l'unanimité par les conseillers présents à la session ordinaire tenue hier. Il s'élève à 2,530 milliards de nos francs. Des préoccupations des citoyens prises en compte par le plan triennal d'investissement. Le maire de la ville invite les autres maires de la commune de Thiès à se retrouver autour du cadre de mutualisation pour l'intérêt des populations. Les propos du maire Talla Sylla sont recueillis par Babacar Ndao. Je tiens à me féliciter de cette mobilisation des conseillers, mais ensuite au climat de sérénité, d'entente, ce climat qui a prévalu tout au long vraiment de nos travaux pour procéder donc à l'examen, à l'adoption donc du budget qui a été arrêté autour donc de 2,503 milliards 605 130 francs. C'est pour véritablement prendre en charge toutes les préoccupations qui ont été prises en compte dans le cadre du plan de développement de la ville adopté en 2018. Vous savez que nous avons extrait de ce plan de développement un programme d'investissement prioritaire 2018-2023. Alors chaque année, nous prenons donc ce plan et nous nous focalisons sur certaines priorités donc clairement identifiées par ceux qui ont été à la base de l'élaboration donc de ce plan de développement de la ville. Également, nous avons tenu à prendre en compte toutes les réflexions et toutes les propositions retenues au cours de la séance consacrée au débat sur les orientations budgétaires. Vous savez que nous avons eu à rencontrer un certain nombre de difficultés au cours de l'année 2020. Nous les avons pris en compte, surtout dans le cadre des dépenses engagées non mandatées. Mais puisque nous sommes toujours dans la pandémie, nous avons pris en compte véritablement la nécessité de mieux se préparer pour faire face. Vous savez, la ville de Thiès est un cadre d'abord de mutualisation. Ce n'est pas un hasard si l'ensemble donc des maires de Thiès, donc les 3 maires des communes et le maire de la ville, se retrouvent dans le même conseil. C'est ce conseil qui est l'instance de mutualisation. J'avais initié en 2014, quand nous venions d'être élus, des rencontres hebdomadaires entre les 4 maires, puisque ici à Thiès, nous organisons la cérémonie de levée des couleurs chaque lundi. Et à la fin de chaque cérémonie de levée des couleurs, nous avions donc une rencontre entre les 4 maires et leurs adjoints. Cela n'a pas pu se poursuivre pour d'autres raisons. Aujourd'hui, j'ai profité de cette rencontre pour lancer à nouveau cet appel, inviter à nouveau les maires à se retrouver, à échanger, à s'entendre sur la question de la périodicité. L'essentiel étant de mettre en avant les préoccupations des Thiessois. C'était Talla Sylla, maire donc de Thiès. Les artisans du département de Guédiawaye réclament un recasement dans la bande des Filao dont le déclassement est imminent. Ils dénoncent l'absence de budget de fonctionnement du nouveau ministère de l'Artisanat créé. Face à la presse, ils ont interpellé le chef de l'État pour un espace de travail dans la bande des Filao sur le littoral afin de mener à bien leur travail. Voici Babacar Gueye, le président de l'association des artisans de Guédiawaye, au micro de El Hadj Moussa Thiam. Nous sommes ici, je l'ai dit tout à l'heure, parce que quand le CSN est en danger, s'opposer est un devoir. C'est le contexte où on est ici pour combattre la situation auquel nous vivons. Parce que lors du conseil des ministres décentralisé, la venue du président de la République, il nous avait promis qu'il avait dit au premier ministre de nous caser sur le littoral. Et que Alioune Sall, le maire de la ville de Guédiawaye, avait dit que son espoir est basé sur les artisans pour développer le département de Guédiawaye. Tout le monde sait que le département de Guédiawaye n'a pas d'entreprise. Guédiawaye, c'est que de l'artisanat. 97% de l'économie de notre pays, c'est dans le secteur informel. 45,6% de notre économie, c'est dans le secteur artisanal. Donc, ce secteur doit être pris en charge. Il nous a donné récemment un ministère plein, mais tout le monde sait que l'argent, c'est le nerf de la guerre. On peut avoir un ministère plein sans le budget de fonctionnement. Maximum de budget pour puisse réaliser les problèmes de notre secteur. Parce qu'il y a problème. Nous remercions le président de la République de nous avoir octroyé un ministère plein, mais dans le secteur de l'artisanal, tout le monde sait que tout est urgent et que les artisans meurent, mais ils font semblant d'être contents. Pourquoi? Parce que c'est leur éducation. Tous les enfants qu'on exclut dans l'école, on les place chez les artisans. Et les mairies viennent nous déguerpir, on est obligé de demander des
sollicitations à travers les maires. Ça, il y a problème. Donc, on a mis des lettres d'audience, on a alerté tous les maires du département de Guédiawaye, on a mis des demandes d'audience jusqu'à présent en vain. Seul le préfet du département de Guédiawaye nous a reçus, on a échangé avec lui, on lui remercie, vraiment on lui remercie parce qu'il a compris notre combat. Tout le monde sait que, comme tu l'as dit tout à l'heure, nous artisans de Guédiawaye, on dort ici, on réveille ici. Donc on doit demeurer ici. Nous sommes artisans et nous le demeurons. Donc on prie Monsieur le Président de la République de nous octroyer dans les bandes de Filao un espace de travail pour que les artisans de Guédiawaye puissent exercer leurs fonctions de... Venez de suivre les explications du président de l'association des artisans de Guédiawaye, Babacar Gueye. En tournée sur la petite côte à la rencontre des pêcheurs sénégalais, Bougane Gueye Dany a été interdit d'accès aux quais de pêche de Mbour par les forces de l'ordre. Une injonction du préfet de Mbour serait à l'origine de cette interdiction et donc une interdiction qui n'était pas du goût du leader de Gëm Sa Bopp, Moustapha Sall. Mais ñun kenn mënuñoo tere dem ci Sénégalais yi wax seeni problème. La tournée du leader du mouvement Gëm Sa Bopp sur la petite côte n'a pas été de tout repos. L'étape de Mbour était tendue. Bougane Gueye Dany a été interdit d'accès au quai de pêche de Mbour par la police. Paraît-il, le lieutenant, c'est lui qui est là devant. Il a reçu des instructions, vous pouvez le prendre. Il a reçu des instructions lui disant que Bougane bu ma yegsi ci tefesu Mbour man may sénégalais. Mënoon ngeen ma téye ba ma bañ a yegsi. Vous êtes qui? Parce que vous êtes en tenue, on vous respecte. Mais respectez les Sénégalais. Respectez les Sénégalais. Vous ne pouvez pas vous permettre certaines choses. C'est de la dictature. L'homme politique parle d'intimidation. C'est de l'intimidation. Vous avez vu, c'est la police. C'est la police qui est en train de filmer. Prenez-le, prenez-le. C'est de l'intimidation. C'est ce que fait la police sénégalaise. C'est aujourd'hui une police qui est au service d'un pouvoir dictatorial. On empêche aux gens de venir à Mbour. Vous pouvez envoyer ça à votre boss. Envoyez ça au ministre de l'Intérieur parce que moi je ne me cache pas. Il nous interdit l'accès. Ils disent qu'on est en rassemblement. On n'est pas en rassemblement. Moi je suis seul. Vous me filmez, non? Je suis seul. C'est au contraire, c'est eux qui sont en rassemblement. Obligé de rebrousser chemin, rouge de colère, Bougane délivre son message face aux forces de sécurité. Vous pouvez rendre compte. Rendez compte à vos supérieurs. Et mon lieutenant, dites à votre supérieur que Bougane était à Mbour. J'ai été à Joal. J'ai rencontré les pêcheurs. Il faut nous savoir qui est responsable. Et le responsable aujourd'hui, c'est de signer un accord de pêche. Responsable aujourd'hui, c'est de permettre à un bateau toubab de ñëw ci suñuy géej di lekk suñu jën di jël suñu xaalis di ñu toroxal mareyeurs yi toroxal nappkat yi vous pouvez transmettre ça. Avec ces applaudissements de quelques pêcheurs badauds, Bougane Gueye Dany retourne pour vaquer à ses activités, mais son convoi a été poursuivi par les voitures de la police jusqu'à sa sortie de la commune. Moustapha Sall Mbour, Sud FM. Incendie du puits de gaz à Ngadiaga, un ingénieur a été gravement brûlé, 5 machines complètement consumées. L'origine, un puits de gaz en phase de test aurait pris feu. Babacar Sow. Grave incendie à Forteza, une usine d'exploitation de gaz à Ngadiaga, un village dans la commune de Notto-Gouye-Diama à Tivaouane département. Des dégâts matériels importants, 5 machines, une grue partie en fumée et un ingénieur gravement brûlé alors qu'il tentait de débrancher le groupe électrogène. À l'origine de ce grave incendie, un des 11 puits de gaz a explosé dans l'usine, créant une grosse frayeur dans la zone. L'arrivée des sapeurs-pompiers de Tivaouane et de Thiès n'y ont rien fait, les moyens logistiques et matériels n'ayant pas suivi. Un feu qui a fini de se propager dans tout le périmètre de l'usine. Magueye Ndiaye, maire de la commune de Notto-Gouye-Diama, contre la présence de cette usine à Ngadiaga. Un puits qui était en phase de test au niveau de Ngadiaga a pris le feu. Depuis 4 heures de temps, nous n'avons pas les moyens d'éteindre le feu. Aujourd'hui, ce problème a été alerté depuis longtemps par les populations de Ngadiaga, par la collectivité locale. J'ai dit tout le temps dire que l'usine de Ngadiaga est dans une zone d'insécurité. Et aujourd'hui, l'histoire nous a donné raison. Les populations ont marché, les populations ont fait tout ce qu'ils pouvaient de leur capacité pour arrêter l'État, pour arrêter le danger qui était là. Aujourd'hui, à notre grande surprise, un puits qui a été en phase de test a pris le feu. Depuis
Depuis 4 heures de temps, on n'a pas les moyens de l'éteindre. Et aujourd'hui, les sapeurs-pompiers sont là, la gendarmerie est là, mais on est en train que de regarder le danger. Et j'interpelle aujourd'hui le président Macky Sall de créer une situation de rencontre entre Petrosen Forteza, la commune et le village de Ngadiaga. Et jusqu'aux environs de 16 heures, le feu n'était pas encore circonscrit. Une situation pas du goût du maire de Notto Gouye Diama, Magaye Ndiaye, qui appelle l'État sénégalais à déployer les gros moyens au niveau des usines d'exploitation de gaz ou de pétrole pour vite réagir en de pareilles circonstances. Tivaouane, Babacar Sow depuis Notto Gouye Diama pour Sud FM. Le ministre du Pétrole et des Énergies était en déplacement sur les lieux du sinistre hier. Aïssatou Sophie Gladima rassure sur les risques d'explosion et explique que l'incendie du puits de gaz à Ngadiaga risque de prendre encore quelques jours. Dont d'une ambulance médicalisée et du matériel médical au poste de santé de Mboro. C'est donc l'initiative et donc du mouvement And Defar, ce don d'ambulance, un besoin réel pour les 2 postes de santé de Mboro. C'est le sentiment de l'infirmier chef de poste de Mboro, une commune où le découpage sanitaire ne répond pas aux normes du découpage administratif de la localité. Cheikh Ahmed Tidiane Sy Sarr parle aussi des références des 2 postes de santé. Il est avec Babacar Sow. Vraiment, c'est un geste qu'on salue à sa juste valeur. C'est important, c'est du bon matériel qu'il a amené. Donc c'est un besoin réel pour les structures de santé, aussi bien Mboro 1 que Mboro 2. Et tout cela au bénéfice de la population, de la bonne santé de la population de Mboro. En général, c'est la commune de Mboro qui dépend de postes. Donc Mboro est une commune, donc c'est réparti en quartiers. On s'est partagé les quartiers. Mais n'empêche, le découpage sanitaire ne respecte pas le découpage administratif du pays. Donc il y a des villages qui ne dépendent pas de Mboro, mais que nos structures de santé couvrent. Parce qu'étant très proche de la structure. Ouais. Bon, comme référence, on est un peu assez loin du district, du centre de santé de Tivaouane. Tivaouane qui est à peu près à 23 ou 25 km d'ici. Ouais, donc c'est un peu distant. Donc ici, le plateau technique est un peu limité. Et si on atteint nos limites, forcément, on est obligé d'évacuer. Passer à un niveau supérieur. Le niveau supérieur, c'est où? C'est le district, le centre de santé et l'hôpital là-bas, à 25 km. Donc si on ne dispose pas de cet outil qui fera le nécessaire, mais c'est sûr que la population, on va en souffrir. Donc vraiment, je pense que c'est une nécessité. C'était un besoin réel, alhamdulillah. Vraiment, c'est un geste de haute portée. On salue à sa juste valeur. Vous venez de suivre les précisions du médecin de l'infirmier chef de poste de Mboro, Cheikh Ahmed Tidiane Sy Sarr. Le Sénégal commémore ce dimanche les 19 ans de disparition du premier président de la République, feu Léopold Sédar Senghor. Revenant sur une tradition bien établie, le Parti socialiste, sous la conduite de son secrétaire général Aminata Mbengue Ndiaye, commémore la journée en souvenir au président Senghor les dimanches 20 et samedi 26 décembre. Pour la journée d'aujourd'hui, il est prévu le dépôt d'une gerbe de fleurs sur la tombe de l'illustre disparu au cimetière de Bel-Air à 10h. Donc, s'en suivra une messe à laquelle participera une délégation du Parti socialiste. Léopold Sédar Senghor, né le 9 octobre 1906 à Joal, était poète, écrivain et homme politique. Le premier Africain à siéger à l'Académie française, a dirigé la République du Sénégal de 1960 à 1980 avant de démissionner de la présidence, très exactement le 31 décembre 1980. Celui qui était surnommé le président poète a tiré sa révérence le 20 décembre 2001 à Verson, en France, à l'âge de 95 ans. À 7h passées de 44 minutes, place à la rétrospective des faits marquants de la semaine avec Marie-Rosalie Ndiaye. Bonjour à tous, vous suivez la rétrospective des faits saillants de la semaine sur Sud FM Sen Radio. À Mbour, un collectif est né pour s'insurger contre l'arrêté du ministère de l'Intérieur interdisant les rassemblements dans les salles de spectacle et autres. Le collectif a réuni les acteurs culturels, gérants de bibliothèques, salles de spectacle, acteurs de culture urbaine, musiciens. Très impactés par le Covid-19, ces artistes notent un manque de cohérence sur cette décision. Moustapha Sall. Ils sont nombreux à mettre en place un collectif, acteurs culturels,
gérants de salles de spectacle, discothèques, mbalaxman, musiciens entre autres. Ils s'insurgent contre l'arrêté du ministre de l'Intérieur interdisant des rassemblements dans leur lieu de travail. Surtout David Diamé bopp ñu gën ma xam ci Mister Dev nekk artiste activiste dëkk fii Mbour. Tey dañ fi dajaloo ñun en tant qu'artiste. Nous sommes des artistes et on ne vit que de notre métier. Et aujourd'hui, avec ce décret, on est vraiment contre, on est très remonté. Et le ministre nous empêche donc de travailler. nañ mën a jafandoo ba nga xam ne dinañ mën a dund suñu aar boobaa day xaw a métti fii nga xam ne mooy Petite Côte bi jeunes yëpp dem nañ presque ci gaal gi ñu ci bëri dee nañ ci donc lu leen ko yóbbee leen la rek parce que ñàkk liggéey amuñu liggéey. Très remonté, il voit de l'incohérence dans cette décision. parce que am na yenn regroupement yenn rassemblement yoo xam ne mu ngi am ñu ciy dëgg seen tànk. Il y a beaucoup de rassemblements dans ce pays, des milliers de personnes donc se mobilisent tous les jours et les autorités ne disent rien du tout. Par exemple, dans les écoles, dans les marchés et dans les transports entre autres, il n'y a que des rassemblements. Donc il y a une incohérence notoire dans cette décision. Le collectif propose de respecter les mesures barrières pour permettre à ses membres de continuer leur gagne-pain. Les artistes sont des soutiens de famille et aujourd'hui on risque de vivre encore dans la dèche. On est donc des responsables. Il faut que ces autorités-là sachent que nous sommes des responsables capables de faire respecter les mesures barrières dans nos lieux de travail. Donc on est des responsables. Il faut aussi ñu bàyyi xel ci côté boobu noonu. Ces acteurs qui vivent toujours les impacts du Covid-19 demandent aux autorités de revenir sur cette décision. Moustapha Sall Mbour, Sud FM. Les artistes de Thiès, à leur tour, ont dit non à l'arrêté du ministère de l'Intérieur les empêchant d'exercer leur profession. Ils écartent toute idée de confinement supposé et invitent l'État à revoir sa copie pour permettre à tous les citoyens de vivre en présence du virus. Les acteurs culturels de Thiès ont fait face à la presse mardi. Babacar Ndaw. Parce que am na yenn mesures yoo xam ne soo koy jël, faut réfléchir avant de le faire. Nous interdisant nos activités, ça c'est nous pousser vers la mort. À Thiès, les artistes regroupés au sein d'un collectif font bloc et disent non à l'arrêté du ministre de l'Intérieur. Babacar Lidjos est le président du cadre. On est conscient que la maladie existe. On est conscient aussi que nos plateaux sanitaires ne peuvent pas contenir une pandémie. Mais en marge de tous ces faits énumérés, on doit vivre. Donc le rôle du gouvernement face à ces gouvernés, c'est s'il y a une situation qui se présente, ñu jéem a réfléchir, trouver des mesures yoo xam ne day am benn juste équilibre. Une mesure déséquilibrée en défaveur des artistes, constate le monde culturel thiessois. Les écoles sont ouvertes, les marchés sont ouverts, Auchan est ouvert, le transport est ouvert et tant d'autres événements. Ngénte yeeg qu'on soit sérieux. Le gouvernement doit être sérieux et doit penser aux Sénégalais. À défaut de mesures d'accompagnement, les artistes de Thiès n'écartent aucune action. Tu ne peux pas les confiner, tu ne peux pas les enfermer dans leur maison. Contrairement aux pays européens où tout est normé, où ils ont des politiques sociales assez pointues, ici, pratiquement, les artistes sont laissés à eux-mêmes. Donc, si nous on n'est pas subventionné, on est laissé à nous-mêmes. On va attirer d'abord leur attention dans un premier temps, c'est-à-dire organiser des marches et des sit-ins. Déjà, rien que quelques jours seulement, le manque à gagner est énorme avec la fermeture des salles de spectacle. Babacar Ndaw, Thiès, Sud FM. Après la notification de plusieurs cas de Covid-19 à Diourbel où le respect des mesures barrières pose problème, des opérations de contrôle ont été effectuées dans la région. Des cérémonies familiales dispersées pour tenter de freiner la chaîne de la propagation à Damandiaï. La région de Diourbel est l'une des plus touchées de la pandémie de la Covid-19. C'est la raison pour laquelle les autorités administratives et sécuritaires sont en train d'appliquer les nouvelles mesures prises par le chef de l'État pour circonscrire la deuxième vague de propagation du virus. Ainsi, des opérations de rafle sont souvent organisées pour imposer le port du masque aux populations. Les contrevenants payent des amendes qui sont versées au trésor public. Les forces de sécurité n'hésitent pas à arrêter des cérémonies familiales organisées dans la commune. Toutefois, certaines populations continuent à ne pas respecter les mesures barrières, notamment le port du masque. Pour rappel, le premier cas de la Covid-19 a été enregistré au niveau du district de Touba. Diourbel, Sud FM, Adam Ndiaye. Des jouets et gadgets pour enfants contenant un liquide sucré et alcoolisé se sont retrouvés sur le marché. Les distributeurs ont été arrêtés. Cette affaire, selon SOS Consommateurs, pose un
encore la lancinante question du contrôle de nos frontières. L'organisation qui va se constituer partie civile demande l'ouverture d'une information judiciaire. Les précisions de Maître Massokhna Kane, président de SOS Consommateurs. Je voudrais d'abord féliciter les services du commerce intérieur qui ont réagi très rapidement et de façon efficace, parce que lorsque une de vos journalistes m'a envoyé la vidéo, j'ai tout de suite saisi les services du ministère du Commerce. Donc je suis heureux qu'ils aient pu très rapidement faire enquêter et appréhender des délinquants. Alors c'est la preuve que nos populations sont constamment exposées à des dangers et l'État doit assurer leur sécurité. Mais il faut dire que l'État doit augmenter les moyens de contrôle et de lutte, notamment du ministère du Commerce, les laboratoires notamment, les services de douane, par exemple, mettre un laboratoire là-bas au port, contrôler davantage les frontières terrestres et augmenter évidemment les capacités de la gendarmerie, etc. Alors, nous, au niveau de SOS Consommateurs, nous allons nous constituer partie civile dans cette affaire et nous demandons déjà à monsieur le procureur de la République de ne pas les envoyer en flagrant délit, mais de faire ouvrir une information judiciaire pour permettre qu'on puisse enquêter à fond dans cette affaire pour connaître les filières mafieuses qui ont l'habitude d'importer des poisons, y compris les faux médicaments, et il faudra leur appliquer des sanctions exemplaires et dissuasives et pas seulement des sanctions financières. Les responsables syndicaux des départements de Dakar, Rufisque, Pikine et Thiaroye du CUSEMS ont décrété cette semaine un débrayage et une grève générale. Les enseignants exigent le paiement des indemnités du bac et du BFM. Le CUSEMS estime que le gouvernement devra assumer toutes les perturbations dans l'espace scolaire. Abdoulaye Ndoye, le secrétaire général du CUSEMS, au micro de Mame Diarra Da Silva. Pour nous, c'est une honte parce que nous avons alerté en adressant une lettre d'alerte au secrétariat général du gouvernement et au ministère en charge de l'éducation. Je voudrais nommer l'éducation nationale et la formation professionnelle, le ministère de la fonction publique, le ministère des finances et les partenaires, parce que nous avions pensé que, au regard des sacrifices consentis par les enseignants avec la pandémie de la Covid, qui ont accepté dans des conditions désastreuses de reprendre les enseignements apprentissages, qui ont été victimes d'une stigmatisation, qui sont tombés malades et qui ont évalué les élèves dans des classes inondées, des écoles inondées. Pour nous, vraiment, le gouvernement prendra toutes les dispositions pour payer les indemnités. Parce que c'est inadmissible. Depuis une dizaine d'années, le gouvernement est dans l'incapacité de payer les indemnités. Pour nous, on ne doit pas aller en grève pour des indemnités parce que c'est des frais de mission. Il a fallu que les gens bougent à Fatick. Il a fallu tenir une conférence de presse pour que dans la journée, qu'on commence à payer. À Kolda, il a fallu faire des grèves pour qu'on paye. À Dakar, il a fallu faire la grève pour qu'on démarre le paiement. Ici, à Kébémer, nous sommes dans la région de Louga. Les gens sont en débrayage. Aujourd'hui, demain, il y aura grève. Un peu partout au Sénégal, au niveau départemental. Parce que nous avons compris que le gouvernement cherche à nous divertir avec les indemnités. Et s'ils ne payent pas les indemnités, ils vont assumer les perturbations dans l'espace scolaire. Mais ce que demande aujourd'hui le CUSEMS, c'est le respect surtout du protocole d'accord. La carrière est une question essentielle pour les enseignants et l'objectif de mettre en solde 10 000 enseignants cette année n'a pas été atteint. À la fin du mois d'octobre, nous étions à 6 218. L'autre question, c'est la question du reversement des maîtres d'éducation physique dans le corps des professeurs de collège et la lancinante question du système de rémunération qui met en exergue l'équité et la justice sociale, entre autres points consignés dans le protocole du 30 avril 2018. C'est tout pour la rétrospective des faits qui ont marqué l'actualité de cette semaine sur Sud FM Sen Radio. Merci de l'avoir suivi et rendez-vous dans une semaine. Adji Fatou Bari. À 7h, passé de 53 minutes, c'est la fin de ce journal. À 8h, retrouvez Khady Sène pour l'édition en Wolof. Merci à Hassan Thioune qui a assuré la partie technique. Merci de nous avoir suivis. Très bonne journée à toutes et à tous. Khady Sène. dalal jàmm ci Sud FM Sen rajo boo ñuy soog a jot ñu ngi ci ñaareelu pàccub xibaar yi bi sibil budget bu ville de Thiès daal dinañ koy rek voté pour année 2021 conseillers yi nga xamante ni ñoo ñëw ci session ordinaire ni ki démb budget bi nag mu ngi toll ci 2 milliards ak lu topp soxalu askan wi nag daal dinañ ko ci boole ci plan
d'investissement bi maire bu ville bu Thiès di woo yeneen maire commune Thiès ak ñëpp ñëw booloo ngir rek ñu mën a doxal intérêt wu askan wi dañ koy teewul moom Talla Sylla ci micro Babacar Ndaw di rafetlu dalug bi am ci biir conseil bi waxtaan yi nga xamante ni lépp mi ngi jëmoon ci defar loola moom moo fi feeñ ba ñu voté noonu nga xam ne amul benn kàddu bu yëkkatiku ne contre na vote budget bi ñu déggoo ci 2 milliards ak juróomi téeméeri millions ak lu topp d'abord ci ne dañoo xaatimoon ci 2018 ci teewaayu premier ministre ba fi ne woon benn plan de développement boo xam ci la ñu waxee ne lii la ñu jàpp ne bu ñu ko doxeelee Thiès ba jàkk ñu génne nag ci plan boobu li ñuy tuddee programme d'investissement prioritaire mooy yi nga xam ne mooy li gën a jàpp ci gëtti Thiès waay yi mu digg jox war a dox ci diggante 2018 ba 2023 kon xam nga at mu jot dina ci am loo xam ne moom la ñuy war a jëfe ci at moomu kon suñuy waxtaan di def budget dañuy seppi ci programme d'investissement prioritaire bi li nga xam ne moom moo mën a ne ci at mi vraiment ñu waxtaan càmbar ba mu xóot ca la ñu tëggee budget boobu nga xam dinañu mën a may surtout que dañu nekkoon ci jamono mbas ñu bàyyi xel yenn yi nga xam ne ci biir mbas mi teg woon na suñu ndodd te jafe woon na si gérer ñu jël leen loolu en compte mais également seet yi nga xam ne ci at mi nu jëm ala kuli al faaw ñu toppatoo ko faaw ñu jublu ci faaw ñu taxaw ci yooya lañ def ba ñu déggoo ci budget boobu nga xam ne moom la ñu fas yéene doxal ci at mi ñu jëm incha allah dama profité ci jataay bi pour fàttali ne Thiès du ñu def rek levée des couleurs altine bi jëkk ci weer wi altine bu jot dañ ko daan def booba tamit lan ca jublu woon mooy saa yu ñu ko defee ba pare maire yi daje muy maire ville bi ak maire commune yi ñu daje waxtaan déggoo ci dara loola nag dakkandi woon ma woowaat ñëpp ne leen njariñu Thiès ak njariñu Thiès waay mooy ñuy wéyal di am jataay yooyu ñuy wéyal di am waxtaan yooyu ñuy wéyal di am taxawaay boo xamante ne dina mën a maye ñu mën a saafara yu mel noonu comme li ñuy wax ci code bi dañoo wax ne kenn ku ci nekk dafa am sañ-sañ yoo am maanaam communes yi am nañu ay sañ-sañ ville bi am ay sañ-sañ léeg-léeg nag nit ñi mën nañoo bañ a déggoo ci ni ñu déggee sañ-sañ yooyu waaye bu fekkee ne bàyyi nañu xel ne même bu dee commune moo yore nangam ville de Thiès moom jàpp na ni lépp lu concerne ab Thiès waa moom yore na loolu kon war nañoo mën a daje di waxtaan di déggoo ci yooyu nga xam ne suñu leen jëfee dina am njariñ rawatina loolu ñu wax jëmale ci élèves yi parce que dina baax ci élèves yi dina baax ci jàngalekat yi dina baax ci waajuru élèves yi loolu moom maa ngi lay wax ne bokk na ci yenn yi nga xam ne ñun xamle nañu ne bëgg nañu vraiment xuus ci ak nit ñi. artisan yi nekkee ca Guédiawaye ñoom nag lu ñu bëgg mooy ñu toxal leen yóbbu leen ca filao ya ndax ñoom ñu ngi ñaawlu li nga xamante ne ñàkk budget bi ñu jox ministère de l'artisanat bu bees bi nekki démb nag ñu doon janook taskatu xibaar yi fi woo njiitu réew mi mu daal di leen jox ab bërëb bu ñuy liggéeyee ca filao ya bu ko defee ñu mën a wéyal seen i xëy Babacar Gueye mooy président association bu yëmbu artisan yi nekk ca Guédiawaye dañ koy déglu ci micro Moussa Thiam. dañuy wax ni quand l'essentiel est en danger s'opposer est un devoir parce que ku ne xam na ne 97% économie réew mi mu ngi ci secteur informel 45,6% mu ngi ci secteur artisanat muy ñun ñi nii kon artisanat mënut a développer sans ñun bu ñu demee nag bay jooy place bu ñu war a taxaw mën fa liggéey y a problème président de la république mënut a indi programme bu mel ni projet PEJA def ci 30 milliards pour ñu sélectionner 32 000 xale sélectionner 8 000 maîtres artisans ñu defal leen ay formation programme bu war a def 4 ans au moment où programme boobu ñu ngi koy dérouler le BRT mu ngi fii ñu ngi déguerpir artisans yi à tort et à travers benn artisan amatul fu mu taxaw pour liggéey foofu dañ fay def interpeller monsieur le président de la république conseil des ministres décentralisé que maître Alioune Sall wax ko ne ko artisans yi laa yaakaar pour développer Guédiawaye Guédiawaye amul usine ñi fi dëkk fi la ñuy fanaan fii la ñuy yendu bu ñu xëyee fi la ñuy liggéeyee kon bu ñu toogee ñu war a jël suuf si war ko séddale dañuy wax ne ku amatul foo wéeru ba max la dafay daal di yomb dañuy interpeller monsieur le président de la République parce que maire yi fi nekk yëpp kenn ku ci nekk bind nañ la demande d'audience ñu ngi remercier monsieur le préfet bi nga xamante ne bi ne jot nañ ci échanger ak moom mu mais bi ci des mooy littoral bii nga xamante ne bi ne fi ñu toll ñu ngi koy séddale ci suñu ginnaaw dafa jaaduwul beneen bi mooy danoo kaas ba ñu jox ñu ministre de l'artisanal ñu jox ñu ko mu nekk plein mais ku ne xam na ne l'argent c'est le nerf de la guerre boo ñu joxee ministre ñu ngi ciy sant monsieur le président de la République di ko sant bu baax mais dañ koy ñaan mu dooleel ministre boobu parce que secteur artisanal tout est urgent am na lu nga xamante ne bi ne diwoon nañ leen ko muy programme bi nga xam ne génnee na 35 milliards ne daf koy dimbalee artisans yi boobu ba tey artisans yi ñu ngi toog ñu ngi xaar kon dañuy wax ni ko amatul foo wéeru bu max la dafay dallu yomb li ñu ñaan président de la république mooy na jàppale artisanat de Guédiawaye bu ñu xëyee ku ñu dàq ci école yi ñun lañ koy indil boo fa toogee di liggéey maire bi fekk la fa tëj sa place yamu ci loolu ngay uti ku la ci dimbali loolu dafa war a dakk non loolu dafa war a dakk
déguerpissement bi ñu ngi ñu koy defal bu ñu mënee jël 35 milliards def ko ci Arena Tour bi pour mbër yi war nañoo mën a bàyyi xel artisan yi bu ñu mënee jël 7 et quelques milliards defal ko place de Félix Houphouët pour marchand ambulant yi rawatina géejuwaay bi nga xamante ne bi ni suufa fi nekk te amul usine artisanat moo fi nekk te géejuwaay 98 économie bu géejuwaay bi c'est l'artisanat jàppale artisan yi ñu am place bu ñu toog liggéey. dañuy dem ci Mbour fa nga xamante ne nag Bougane Gueye Dany amal na fa tournée ngir rek daal di rek janook ñi nga xamante ni ñooy nappkat yi moom nag ñu daal di koy tere mu dugg ci quai de pêche bu Mbour ñi di takk dere ñoo def lu nu mel ci dogalub préfet bu Mbour leader bi di leaderu gëm sa bopp daal di mujj wàññeeku nag waaye daal di mer ba futtu ndax nee na moom kenn mënu ko tere mu daal di rek di gisanteeg sénégalais yi Moustapha Sall. mais ñun kenn mënuñoo tere dem ci sénégalais yi wax seeni problème. leaderu gëm sa bopp bii di Bougane Gueye Dany moom tikki bu nemmeeku bi ma amaloon fii ci Petite Côte bi dey bi ma egsee ci Mbour yëngu woon na lool ndaxte Bougane moom bi mu ñëwee ci quai de pêche bi dafa fekk police weccanteeg ñoom ay kàddu nee na dañ koo tere mu dugg foofu lee. Est-il le lieutenant? C'est lui qui est là devant. Il a reçu des instructions, vous pouvez le prendre. Il a reçu des instructions lui disant que Bougane bu ma yegsi ci tefesu Mbour man may sénégalais mënoon ngeen maa téye ba ma bañ a yegsi. Vous êtes qui? Parce que vous êtes en tenue, on vous respecte, mais respectez les Sénégalais. Respectez les Sénégalais. loolu moom mooy dëgg. moom nag mu yëkkee kàddu ne li ay nappaate la waaye du ko nangu benn yoon. Police qui est en train de filmer, prenez-le. C'est de l'intimidation, c'est ce que fait la police sénégalaise. C'est aujourd'hui une police qui est au service d'un pouvoir dictatorial. On empêche aux gens de venir à Mbour, ci tefes bi pour là. Vous pouvez envoyer ça à votre boss. Envoyez ça au ministre de l'Intérieur parce que moi je me cache pas. Il nous interdit. mu xam ne nag day dem mu mer ba futtu mu yëkkati kàddu yi nga xamante ne moom la naroon jagleel ko ñi nga xamante ne ñooy takk der yi lee. nappkat yi dañu sonn amuñu jën moo tax ñu sol suñu dàll ñëw ci ñoom kenn duñu tere ñu ñëw wax ak nappkat yi kenn mënuñu koo tere. Vous pouvez rendre compte à vos supérieurs et mon lieutenant dites à votre supérieur que Bougane était à Mbour, j'ai été à Joal, j'ai rencontré les pêcheurs wax nañ ma seen ay jafe-jafe géej gi bu amul jën il faut ñu xam kan mooy responsable bi et le responsable aujourd'hui mooy ñi signé ay accord de pêche responsable bi aujourd'hui mooy ñi permettre ay bateau tubaab ñu jóge fële ñëw si suñuy géej di lekk suñu jën di jël suñu xaalis di ñu toroxal mareyeurs yi toroxal nappkat yi vous pouvez transmettre ça. am nay nappkat yu doon seetaan ñoom nag bi mu waxee ba pare tàccu nañ ko Bougane Gueye daal di dellu ci ay tànkam ngir yeggalee tukkim nemee ko mboobilee waaye ñi nga xamante ne ñooy takk der yi ñoom seen ñaari oto rek lañu yor daat koy teg soog topp ko ba mu génn dëkk bi lee Moustapha Sall fii ci Mbour ngir Sud FM. Moustapha Sall dañuy dem foofee ca Notto Gouye Diama ni ki dem nag ak ab teenub gaz moo fa daal di lakk ca usine bu ñuy wax Forteza ab ingénieur moo fa am ay gaañu yu métti juróomi machine daal di lakk ba jeex teen googu nag dafa nekkoon ci test muy situation boo xamante ne neexul benn yoon jaraafu dëkk ba di woo rek nguur gi mu daal di ci andi saafara Babacar Sow. lakk gu metti moo am ci usine Forteza bi nga xamee ni wàllum gaz la ñu fay liggéey ca Ngadiaga Notto Gouye Diama nekk ci département bu Tivaouane yàqu-yàqu yu bëri ñu mën cee lim juróomi machine ak benn grue boo xam ni dañoo tàkk ba jeex am na ab ingénieur boo xam ni itam lakk na lakk gu méttee métti ndaxte daf doon jéem a débrancher groupe électrogène bi ani lan moo waral lakk gu metti googee benn teenu gaz boo xam ni bokk na ci fukki ak benn yi nga xamee ni ñoo nekk ci usine bi moo daal di explosé andi tiit ak njàqare gu rëy ci gox bi sapeur pompier bu Tivaouane ak bu Thiès ñëw def seen kéemtalaay kàttan waaye day seen jumtuwaay matul ba tax sax lakk gi wàññeekuwul benn yoon ba daal di mujj law ci gox bi Magay Ndiaye jaraafut Notto Gouye Diama mer ba futt jëmale ko ci usine Ngadiaga ni ñu ko taxawale ci Notto Gouye Diama. donc tey jii dañoo am vraiment aw naqar yàgg nañoo wax ni usine Ngadiaga bi condition yi nga xam ni moom la war a jël pour jël gaz bi mettre les populations en sécurité defu ko jeunesse bi yàgg nañoo marche yàgg nañoo ñëw ci ñun ñuy wax ñun nag wax dong lañ mënoon tey jii nag l'histoire dox na raison parce que tey jii lu mat ñeenti waxtu teen boo xam ne dañ ko doon testé tàkk na te tey jii ñoom ñi ngi ñëw sapeur pompier ñëw na xam nga ne gaz ndox du ko fay tey jii commandant territorial muy le sous-préfet Ndiongo Ndong ñëw na la gendarmerie ñëw nañu sapeur pompier ñëw nañ mais mënuñu si dara tey jii donc le président Macky Sall ñu ngi koy ñaan na dégager ay moyens mu ñëw ñu fay gaz bi te buñ paree bëgg nañ ndaje boo xam ne diggante Petrosen Forteza
ak waa Ngadiaga ak Kër Mbir ñi nga xam ne ñoom ñëpp kéeréeg jëla për ñëpp nga xam ne gaz bi dafa laal seen i suuf ñu toog ñu waxtaan ñu régler problème mu Ngadiaga. ba léegi ci ngoon booru ñeenti waxtu lakk gi fayaguñu ko woon di loo xam ne lii ba léegi am na lu ci jaaxal jaraafu dëkk bi ba tax sax moom moomee di yëkkati kàddu di ñaan nguurug Sénégal na def kémt lay kàttanam ba ngalawaay usines yi toppatoo wàllum gaz wala pétrole dañ fa def ay jumtuwaay yu mat balaa njombe di fa am. Tivaouane Babacar Sodo ci jokk ak yéen fii ci Notto Gouye Diama pour Sud FM. ab ambulance boo xamante ne am day matériel lépp ci biir lañ daal di may poste de santé bu Mboro mu nekk occasion boo xamante ne mouvement And Defar mi nga xamante ne moo ko daal di maye woo ñëpp ñi nga xamante ne ñooy doomu dëkk ba ca Mbour ñu daal di rek booloo seen doole bu ko defee rek daal di jëriñ askan wi. loolee nag ambulance boobu ñu maye loo xamante ni poste de santé bu Mboro dañ ko soxla woon bu baax a baax loolee di rek xalaatu infirmier chef de poste bu Mboro muy commune boo xamante ne dañ ko rek dafa am découpage sanitaire bi nga xamante ne nag toppul ay normes dañ koy teewlu moom Cheikh Ahmed Tidiane Sissar di rek moom moo nekk kii di infirmier chef poste bu Mboro ci micro Babacar Sow. solo bu rëy la am parce que poste de santé yi souvent day am côté médecine côté maternité li ñuy xaw a uutale ak européens yi foofu soo fa demee presque ay hôpitaux rek ngay gis mais fii dañu nekk ci pays boo xam ne en voie de développement donc état bi amul possibilité fu nekk mu indi fa ab docteur ab médecin donc ci xarañam ci la organiser wu def benn genre pyramide sanitaire maanaam commencé ci poste de santé mun naa wax sax case de santé poste de santé centre de santé dem ba hôpital yooyu niveau yëpp nag ak ku mu fay teg ñun dañu tàggat forme ñu teg ñu fii ak suñuy limite fu ñu war a yem suñ fa àggee dañuy jël man maa fi nekk ak sage-femme maîtresse sage-femme ci wàllu maternité am nañu suñuy limite fu ñu yemloo suñ fa àggee dañuy jël conditionné ko defar malade ba mu baax liñ ci war a def yëpp ñu def ko ci ambulance bi mu yebal à niveau supérieur loolu nag su ci sawaay ñëwee dugal loxoom indi ñu ambulance duñu mën lu dul sant ko gërëm ko population bi xaw na takku macha allah non seulement population de Mboro ñun ñoo leen couvrir mais n'empêche am na ay villages yoo xam ne dafa dépendre ci ñun donc découpage sanitaire bi respecté wu découpage administratif bi à peu près ñi ngi ci ay 18 000 habitants suñu structure de référence soit hôpital Ma Abdou Aziz Dabakh bu Tivaouane la wala centre de santé te foofu xam nga ak fii xaw na takku ci ay kilomètres gën ngaa gàtt ñaar fukk ak ñett wala ñaar fukk ak juróom kilomètres donc vraiment ngeen xam ne jumtukaay bi lu am solo la ci dispositif bi. fukki at ak juróom-ñeent ba kii di njiitu réew Sénégal ko fi njëkk a nekk njiitu réew di président Léopold Sédar Senghor daal di génne àdduna ñi di waa parti socialiste nag di partem fas yéene ko rek rendre hommage ni ki tey ci njiitalu seen secrétaire général di Aminata Mbengue Ndiaye dinañ ko màggal nag si diirub juróom-benni fan dalee ko tey ji ba samedi ñaar fukki fan ak juróom-benn ci bésub tey ji nag dinañ ko rek yóbbul ay fleur te foofee ñu ko denc nekkee ca Bel-Air bu fukki waxtu jotee dina am tamit ab délégation bu parti socialiste buy rek teewee messe d'anniversaire buñ koy amal niki tey mbokk yi fi lañ yem ak yéen ci xibaar yi di dal ci ñaareelu pàcc bi di wàllub rétro xibaar yu gën a fës benn ci ay bés yi dañ ci ànd ak Marie Rosalie Ndiaye. asalaamaaleykum mbokk déglukat yi dalee nag jàmm ci seen jotaayu xibaar yi gënoon a fës ci ayu bés bi ci Sud FM seen rajo. ca diwaanu Mbour ab kuréel moo taxaw temm ne dina wane ne àndul ci arrêté ministère de l'intérieur bi nga xam ne mooy aye bépp rassemblement ci salle de spectacle yi collectif bi daal di boot ay acteurs culturels ñuy gérer ay discothèques salle de spectacle ay acteurs de culture urbaine ak i woykat nee ñu nag mbas mi dafa dal lool seen kaw ba gàllankoor leen ba tax nag dogal bu bees bi ñu jëlaat duñ ci ànd Moustapha Sall. ñii di ay woykat ñoom ñuy yëngu ci wàllum art. ñi ci des di ay gérants de salle de spectacle ñenn ñi di ay rappeurs ñoom daal ci wàllu gu ni mel la ñuy yëngu ñoom ñii nag ñoo booloo nekk ab collectif ñoom daal ne ñu li leen naqari mooy bataaxal bi nga xamante ne ministre de l'intérieur génnee na ko di tere rassemblement ci seen bërëbu liggéeykaay yooyu layee. maa ngi tudd David Diame boobu ñu gën ma xam ci Mister Dev nekk artiste activiste dëkk fii Mbour tey dañ fi dajaloo ñun en tant que artiste ñuy ñaxtu li nga xam ne mooy décret bi nga xam ne ministre bi moom moo ko signé barki démb mu ñu koy ñaawlu di ko métti parce que ñun ay ci art rek la ñuy yëngu art rek la ñu am donc bu ñu xëyee ñu dakkal ñu li nga xam ne moom mooy suñu activité te tegaluñ ñu benn solution boo xam ne tey bu palpable la comment dire nañ mën a jafandu ba nga xam ne dinañ mën a dund
dund suñu aar boobaa day xaw a métti parce que ñun ñëpp dañoo am ay njaboot donc gis nañu immigration bi xaw na sonal Sénégal yëpp rawatina fii nga xam ne mooy Petite Côte bi jeunes yëpp dem nañ presque ci gaal gi yu ci bëri dee nañ ci donc lu leen ko yóbbee leen la rek parce que ñàkk liggéey amuñu liggéey. bu ñu sukkandikoo ci seeni wax ñu daan ne ndogal loolu lay ñoom dañ cee gis daal kumba am ndey ak kumba amul ndey. parce que am na yenn regroupement yenn rassemblement yoo xam ne mu ngi am ñu ci dëgg seen tànk waxuñu ci donc pourquoi ñu bëgg ay salles yu 300 personnes 500 personnes ñu bëgg leen arrêté ne leen doo leen liggéey alors que y a des milliers de personnes yoo xam ne ñu ngi regroupé wu fu nekk ci marché yi ak feneen donc loolu amul cohérence décret bi ministre bi signé waxul dara ci école te pourtant école yi loolu rassemblement la donc moom ak discothèque yeeg comment dire salle de spectacle yi nga xam ne artistes yi fa la ñuy bëyee seen waar benn la rek. la ñu bëgg daal mooy ñu bàyyi leen ñu wéyal seenub liggéey te daañu dëppoo ko li nga xamante ne moom la kër docteur daal di digle. artistes yi aussi dafa am ñoo xam dañoo yaakaar ci ñoom bu ñu xëyee rek arrêté spectacle dina xaw a doy waat trop dina xaw a métti trop ñu ngi lancé waat appel monsieur le ministre mu delluwaat ci décision boobu noonu te bàyyi ñu yëngu ci suñu aar parce que mën nañ ko def avec des mesures de barrière mën nañ jël suñuy mesures de barrière sans autant ñu franchir li nga xam ne moom mooy digle yi yu médecins yi wax dinañ jël suñuy mesures de barrière ñu dugg ci salle yi def ko tranquillement sans problème comme ni ko ñeneen ak ñeneen di defee donc on est des responsables il faut aussi ñu ñuy bàyyi xel ci côté ñoom nag ñi nga xamante ne seen liggéey corona bi yàqoon na ko lool tey jëlee nag ñoom ñi ngi yuuxu wàllu di ñaan ñi nga xamante ni ñooy kilifa yi ngir nag ñu dellu gannaaw ci dogal bi nga xamante ni jël nañ ko ngir tëj seen bërëbu liggéeykaay yooyu lee Moustapha Sall fii ci Mbour ngir Sud FM. ca diwaanu Thiès it acteurs culturels yi ñoom it wane nañu ne ànduñu ak dogal bi nga xam ne moo bawoo ci ministère de l'intérieur fas yéene leen aye seen liggéey nee ñu dàq nañu bépp mbëbët boo xam ne day jëm ci lu ni mel talaata lañ doon dajeek taskatu xibaar yi Babacar Ndaw. te am na yenn mesures yoo xam ne soo koy jël faut réfléchir avant de le faire. ñu dajaloo si lim bu takku artistes yi ak ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor ay salle de spectacle ba si borom restaurant yu Thiès yi jàpp nag ne arrêté ministre de l'intérieur bi daf leen bëgg boddi Babacar Ly Dios moom moo jiite kuréel googu. il faut qu'on vive avec le virus. mënuñu tëju ci biir kër yi ñii ay borom kër lañ yuy dundee ab métier soo bañee ñu exercer métier boobu mais il faut des mesures d'accompagnement. ñoom yaguñu si tey jii nee nañu misaal bi l'école yi ubbi nañ ko rax si dolli sax bàyyi nañu yenn ndaje diine yu mag. parce que suñ demee ba organiser màggalu Touba suñ demee ba organiser fii ay gàmmu pas plus tard qu'avant-hier le président a fêté son anniversaire. il avait invité des musiciens lors de cet événement donc ñoom suñ demee ba mën a jël ay mesures pour organiser ces événements. les artistes sont conscients wax naa ko à l'entame de mes propos. Moustapha Gueye musicien bassiste di si yokk nag ne arrêté bi moom ay la yéwén lu woyof la. c'est communiqué bi kenn xamul lu mu niru dañu tàngalaat ceeb ci communiqué bi te communiqué bi ils ont pas été précis mais au nom de quoi et de qui ñu war a tëj yooyu pour lan mel ni ñun ñooy véhiculer virus bi c'est pas possible. ba pare salle de spectacle c'est trop vague bi ñu mujjee jël mesure bi dañ ñëwoon 500 salle bu def plus de 500 personnes dañ koy tëj mais fii deful 500 personnes yeneen salles yi defuñu plus de 500 personnes te fii restaurant yi am gars yi xam te chaque jour dañuy jouer ci restaurant yi di am lu ñu yóbbu seen kër ñun on vit le jour le jour bu ñu liggéeyul duñ mën a joxe si dépense suba boo liggéeyul doo joxe dépense suba bokkoo koo xam ne daa yor sàq dëkk bi ñu rek di ci tibb di def lu la neex ñun on n'est pas dans ça ñun dañuy liggéey dañuy ñàkk pour am li ñuy dundee donc nañu bàyyi ñu liggéey te dund. ba tax na artistes yu Thiès tey jii lëkkaloo bokk ndey ak baay nee nañu lépp lu mu laaj dinañ ko def. ñëpp dañoo war a àndandoo comme ni Thiès àndandoo li ñuy kaas ñun ñoo koy kaasal suñu bopp parce que ñun borom bopp yi métti day fekk néew la sama bopp ngi métti mënoo ko xam. misaal bi rek ñeent jàpp juróomi fan yi nga xamante ne arrêté bi génn na ñu si bare ay engagement yu ñu jëloon bàyyi ko nee nañu ay manque à gagner yu bare la leen indil loolu nag ñu jàpp ne mënta wéy. Babacar Ndaw Thiès Sud FM. ca diwaanu Diourbel gannaaw ba ñu wàññee cas yu bëri soxal mbas mi di Covid-19 ak li nit ñi ñàkk topp mesure yi ñu digtal amal nañu ay opération de contrôle ba daal di tasaare ay cérémonie familiale lu ni mel ngir dakkal wàllante gi am ci feebar bi ci diwaanu Diourbel Adama Ndiaye. diwaanu Njaareem bokk na ci diwaan yi nga xamante ne mbas mi laal na ko bu baax a baax looloo waral nag autorité yi nga xamante ne ñoo ŋànk doxalinu dëkk bi ak ñi yore wàllu kaaraange gi ñoom ñu ngi def seen kémtulaay kàttan ngir ñu respecter li ni mel bu ko defee ñaareelu vague bi nga xamante ne ñu ngi koy wax ci wàllu mbas mi mën a dakk ay opération sax jëm ci jël ay nit ñu nga xamante ne takkuñu ay masque yenn saay dinañ koy amal fii ci diwaan bi contrevenant yi nag ñoom dañuy fay ay amende yu nga xamante ne dañ koy verser ci trésor public ñenn way kaaraange yi sax yenn saay dañuy tas yenn cérémonie yi nga xamante ne dañ koo def teewul nag askan wi ñu ngi wéy di bañ a topp mesure barrière yi rawatina takk masque
ñu fàttali rek ne premier cas bu Covid-19 ñu ngi ko nemmeeku ci district bu Touba. Diourbel Sud FM Adama Ndiaye. ay foykaay ak i gadget yoo xam ne dañu ko jagleel xale yi lañu gis ne dañ ko doon jaay ci buntu école yu bëri la mu yeb nag moo di ab liquide boo xam ne dafa am suukar waaye it am alcool ñi nga xam ne ñoo doon séddale yooyee gadget teg nañ leen loxo waaye SOS consommateur di ko nakarlu ne dina constitué wu partie civile mu ngi laaj sax procureur mu ubbi ab information judiciaire ngir xam mbir yi lan moo ko sabab maître Massokhna Kane moo jiite SOS consommateur ñu teewlu ko ci micro Mame Diarra Da Silva. damay commencer d'abord féliciter direction du commerce intérieur ak service bi comme la division qualité et consommation ndax bi ma seen benn journaliste yónnee vidéo dama ko immédiatement saisir répercuter ko service yooyu ñoom itam ñu réagir lu gaaw obtenir résultat yi ngeen xam ne moom ngeen gis délinquants yi nga xam ne ñoom la ñu arrêté donc loolu dafay prouver dafay firnde ni population yi ils sont constamment en danger te état bi moom moo war a assurer seen sécurité physique sécurité alimentaire yooyu yëpp état bi moo ko war a assurer ñuy wax ni état bi il faut mu yokk moyens yi nga xam ne ministère du commerce war nañ ko am pour mën a def seen liggéey comme il faut notamment ci laboratoire d'analyse yi ak ci service décentralisé wax ni aussi dañu war a yokk moyens yu douane maanaam xalaat nañu installer benn laboratoire au niveau du port pour la douane ak yeneen i moyens renforcer contrôle frontière terrestre yi ndax produit yooyu yëpp boo fay gën a bari lu muy jaar ñun ci SOS consommateur danañu constituer wu partie civile bokk ci procès ñooñu ñu jàpp mais dañuy wax procureur dès maintenant bu mu leen envoyer flagrant délit na saisir juge d'instruction boo xam day enquête bu baax ci affaire bi parce que affaire bi c'est très grave pour que ñi nga xam ne dañu am habitude ci dugal marchandise yu bon yi ci dëkk bi ñu mën leen arrêter mën a neutraliser leen loolu la ñuy ñaan état bi def ko loolu la ñuy wax procureur parce que ñii dafa laaj ñu sanctionner leen sévèrement pour que ñu bàyyi li ñu nekk. responsable syndicaux yi nekk ci département bu Dakar Rufisque Pikine ak Thiaroye te nekk ci CUSEMS ñoo woote woon ci ayu bés bi ci ab débrayage ak it grève générale jàngalekat yi ne duñu bëgg moo di ñu fay leen seen i ndàmpaayu bac ak BFM ba tax na nag waa CUSEMS di dankaafu nguur gi ne bépp yëngu-yëngu bu am ci wàllu njàng mi na ko teg ci ndoddam Abdoulaye Ndoye di secrétaire général bu CUSEMS ci micro Mame Diarra Da Silva. date bu ñu waxoon nguur gi da ko dépassé nguur gi mutut a respecté nit warut a grève pour indemnité warut a grève pour carrière am warut a grève pour avancement mais c'est un pays de paradoxe au Sénégal mais yow doo jël engagement bind nga ne nit ki demal mission nga xaar ay weer après nga fay dinañ la fay mais beneen affaire bu ñu gën a jaaxal mooy dañu jóge ci at bu metti ak mbas mi jàngalekat yi def sacrifice bu rëy gis nañu condition yi ñu delloo ci seen classe yi mu metti réew mi lool metti askan bi lool ñu bari ci ñoom ñu feebar bi dal leen ñu leen di stigmatiser maanaam ñu leen di daw di leen moytu ñu nangu dellu di jàngale ci école yoo xam ne mbënd mi ndox mi jël na ko parce que ci taw la ñu nekkoon mais ren dañu yaakaaroon ne nguur gi dana def lépp la meilleure façon pour sargal jàngalekat yi ne kat bor bu ma yoreel jàngalekat yi mooy seen frais de mission kenn duñu dégg balaa weer bi 30 novembre jot dinaa leen fay beneen bi mooy accord yi yu ci ne parce que ñun question carrière jàngalekat yi système de rémunération reversement des MEPS création du corps des administrateurs scolaires yéen ak mooy poñ yi ak yeneen yu nekk ci protocole d'accord bi loolu moo ëppal solo jàngalekat yi mais tey jii bu njàng mi yàqoo yëngu parce que état bi la da ngay gis nit ñi commencé grève rek ñu fay c'est-à-dire que kon ñoom xaalis bi mu ngi fi woon dañu bañoon fay da ngay gis nit ñi def conférence de presse ñu fay loolu moo tax ci Sénégal yëpp mu am na ay yëngu-yëngu au niveau départemental nag suñu départementaux yi ñu ngi leen di féliciter di leen gërëm parce que taxaw nañu temme porter revendication parce que pour ñun waruñu woon nekk fii di grève pour affaire indemnité parce que c'est un droit. mbokk déglukat yi li xibaar a gënoon a fës ci ayu bés bi ci Sud FM seen rajo ma leen di jaajëfal jox leen dig daje dibeer bi di ñëw. Khady Sène. mbokk yi fi lañ yem ak yéen ci xibaar yi sant leen gërëm leen seen ak rajo Sud FM day sant Tassane Thioune mi nekkoon ci xarala gi bu juróom-ñeenti waxtu jotee aji Fatou Bari dina fi teew tënk leen xibaar yi ñu yendoog jàmm.